أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد للأق المتنزه عن الأق على صراط الأق وعلى آله الذي أقق الأقائق عند أضرة الأق ورضي الله عن أسل الوسائل ينبأ رحمتي تاج العارفين بهر الأقيقة الذي ما رفع الله المصطفى قدما وإلى ودع رفع منه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم bokki ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi dellusiwaat fii ci suñu suñu vision Leydi Jolof di nuyu suñu directeur programme waaye di nuyu suñu technicien yi Serigne Cheikh Serigne di Jezo ñu ngi koy nuyu bu baax ak sa Ibrahima di ko ñaanal yàlla yokk taxawaayam waaye di ñaan yàlla seen bi jëmee ko kanam waaye di sant mbooleem abonné yi nga xamee ne ñoo ci nekk ñëpp di abonné di like di def yenn yu nuróog lu koy dooleel lépp ñu ngi leen di sant bu baax di leen ziar ñu ngi fii nag ci seen minbarul islam di wax ni namoon nañ leen xam naa namoon ngeen ñi lool waaye nag xat-xati jamono ak lenn ci yi ñi xew-xew yi nga xamee ne moom lañ dëgmaloon lenn ci suñu daara ji nga xamee ne fële ci jamiyatu tarbiyatu wal irsaadul islamiya li am naa il muslimin ak ci Sénégal ca njama daara ci daara Serigne Abdourahmane Ndiaye di gërëm ñëpp profito santaale ñëpp nga xam ne taxawaay xew-xew bu fa amoon mooy journée alquran bañ fa doon def tarim alquran ak adaraba ak taksaan aj Mansour bi di nuyu suñu président suñu bàyyi daara yi macha allah Serigne Massar waaye di nuyu Serigne Alla Cissé waaye Serigne Baba Cissé ñoom maar ak ñëpp ñi ci aju di nuyu yaa daara yi soxna Daba Diop soxna Kiné ak soxna Ndey Fatou mu yóbbaale ndeyu daara yëpp rek waaye di sant ko gërëm mboolem képp koo xam ne rek amoon nga taxawaay ci bis bi donte ñëw nga wala ñëwoo ñi nga xamee ne mënuñu ak kenn ku ne taxawaay ba nga ca am waaye ñu ngi lay ñaanal yàlla yokk sa sutura waaye yokk sa tawfiix waaye defal ko muy yëkkatuwaay maqaama def ko sa misaanul asanaat yàlla mën na ko yàlla na ko def di ñaan yàlla it ñi teewaat ko ay at yu baree bari te at yëpp yàlla nangul ñu ko defal ñu ko ak jaamu yàlla waaye defal ñu ko yokkee ñu suñu diine waaye yokkee ko ñu suñu fan waaye yokkee ko alquran jëmee kanam yàlla mën na ko yàlla na ko def ci barki weer wi ñu jëm nga xam ne attan na lépp noonu rek la ñuy baras ndikoo di wax ne tey incha allahu taala suñu émission bi ci minbarul islam xanaa ba ñu jotalee kaddu yi di wax ne kaddu cant moom dafa am solo waaye donte loolu tax ñoo jóg sax ndax parenthèse la ci rek mooy iza raayta naasu mu ne inni raaytu naasu moom nee na gis na nit ñi laa yardawna an maxluqi imaam Saafi dana gis na nit ñi ne maanaam du ñu gërëm soo gisee ñuy sant nit ñi lool léeg-léeg ñuy sant nit sax di insister ci sant bi ku mel ne suñu bàyyi daara Muxtaar Salaan ak sëriñ Dabax dëgg yàlla nga xam ne taxawaayam am na solo lool ci daara ji waaye nee na lu tax mu ne nit ñi gis na ne daal nit ñi santuñ yàlla mi leen bind maanaam yàlla mi leen bind santuñ ko nee na moom ci la xam ne fa alimtu annahu la yardawna an maxluqi mislahum ci la xam ne kon nit ñi santuñ yàlla mi leen bind ak li leen yàlla defal nee na kon man ci sama bopp laa xamee ne man kon nit ñi nga xam ne kon maa ngi ñoo ma yem kon man ci sama bopp jëf ju ma leen jëf nu mu mën a def ak nu mu mën a rafet ak su ma jëloon li ma gënoon a bëgg yëpp ci àdduna jox leen ko duñ ma sant kon taxawaay boobu mooy képp koo xam ne yaa ngi jëfati rek na nga fexe la ngay def nga lal ci yéene bu sell waaye yéene ci jaamu yàlla yéene ci ngir jëmmi yàlla ndax leneen loo def lu dul lii Imaam Saafi neen doo ci am ngërëm nee na nag ñàkk ngërëm googu nag war na yee ku ne ba tax ne képp kuy jëfati rek do at sa ab bant ngay yëkkati sax wala da ngay tegtal nit ki wala da nga koy conscientiser wala da nga koy islamiser yaa xam loo mën a def xam nga des fois nit ki dana nekk ci ay problème yoo xam ne
day leer na kii donte man ak moom duñ wax wala maanaam accepté wu ma ko wala bëgguma ko mais dina la déglu ci ay conseil mais bul gis ne yéen seen noono bi wala seen xaajuli ko wala boo ko joxee day yokk déedéet def ko ngir jëm yàlla ndax bu dul dara loolu ngeen mën a séq ci kaw suuf moom da koy fàtte nit moom loolu ko yàlla bindee benn dara mën naa xew mu fàtte taraanga jooju te Serigne Habib dama koy dégg nee na nit war naa rus di wax kàddu gu ñaaw ku yëkkati taraanga di la ko jox muy dëgg nag soo gisee jamonoy asrul jaahili yi sax amoon na ci waaw ci saaba yi nga xam ne dañ daan jëflanteeg yéeféer yi léeg-léeg am jëflante yuy dox seen diggante lenn moo koy tax duñ taral jëflante ga mooy kin waroon a taral jëflante jëmee ci moom maanaam dafa amoon yiw wala taraanga jum doxaloon seen diggante kon donc nit ki des fois tamit war na bàyyi xel ne man kat maanaam nit su may séq ak moom taraanga na ci bàyyi xel bu baax a baax moo tax ñu nit ñu ngi profité di santowaale ñëpp rek comme ñun dañoo bokk ci ñooñee waaye ñun ñi delloo ñëpp njukkal sant leen bu baax moo tax Imaam Saafi di wax ne inni raaytu naasa laa yardaw na man de gis naa nit ñi laa yardaw na an xaaliqi duñ sant duñ gërëm te xam nga loolu li la koy wax mooy nit ñi tey toll nañ foo xam ne te activité bu ñu nekk bu waxtu julli jotee sax duñ bàyyi xel ne julli la waaye lépp loo xam ne yàllaa nga ca déedéet da ngay jéem a gis koo xam ne day nekk ci activité am ba mu jeex tàkk jéem a fay naan da ngay fay bor yi te pourtant li la ci yàlla sant mooy protéger wala mooy yombal li nga nekk noonu la Seydina Alioune waxoon ne yéen a ngi daw di wuti te fekk na li ngeen di wuti mi ngi seen poos yi ñu ne ko Alioune loolu mooy la mu ne alquran yéen a ngi jël àdduna def ko seen poos ñu ne ko loolu mooy lan mu ne mooy astaghfirullah kon donc nga gis ne tey nit ñi lu baree bari dañuy daw di ko wuti waaye ndekkeem ñu ngi ko def seen poos waaye xamuñu ko kon su ko defee ñi bàyyi ci xel lool ñi bàyyi ci xel bu baax a baax te xam ne war nañoo santante suñu biir waaye war nañoo sant yàlla mi ñu bind waaw ndax it nit ki jox la temps am lool wala am lu mu la jàppale au lieu nga dem defal ko promo waaye yaa ngi wane ne saa yi maa ngi ko au lieu nga wax ne fa nga ko jëlee mais da ngay indi feneen na fi nga ko jëlee moo tax nit ñi léeg-léeg ñu naan jamono ji baax fi déedéet baaxal ndax baax mooy li la war ndax nit ki tabi am wala nature am kenn waru koo mën a changer ci yu ñàkk fayda parce que wax naa la fii ne waa ji ba muy xettali jiit ji di ko fett ñu ne ko lan moo tax nga koy xettali lan moo tax nga koy xettali kii boo ko xettalee mu fett la mu ne waaw meloom la def rek man ma def sama mani waaw ndax ndeysaan jiit ji waa ji dafa ñëw na day xettali ndeysaan mbott mi daa ñëw ba dafa ñëw ci jiit ji na ko damaa bëgg nga jàllale ma ndox mi mbott na ko man de mën naa ko ndax loolu jafewuma ci ndox laa dëkk waaye lenn laa xam ne moom xam naa ko dañoo nar a dem ba ci digg ba nga fett ma nga wane sa manin te boobaa ma sànni la ci biir ndox mi nga lab mu ne ko wallahi du ma ko def mbottu signé accord ak moom ba pare mu yóbbu ko dem ba ci digg géej ga mu fett mbott na ko lii nag mu ne ko nga baal ma rek ndono la mu ne ko lii moom dafa nekk sama deret moo tax da ngay gis nit ñoo xam ne pour ñu def lu baax du yomb waaye am na koo xam ne pour mu def leneen safaan ba wala mu bañ a dimbale nit wala nit sa def ko leneen mu def ko non day fay lee mooy tabiam mbaax dono la ci ay waajuram wala mu doon fréquenté ñu baax wala mu am ay xarit yu baax ba loola nekk loo xam ne moo nekk ci moom kon donc nit ku ne day jéem a remplacer ay baaxam ay bonam ay baaxam ndax adduna bi kat nee naa la jeex na boppam gis nga ku ñëw ci adduna bi nga xam ne daanaka bu ñuy yàlla régler du bàyyi dara te bu ñuy ñëw indaale wuñu dara te bu ñuy demee du ñu yóbbaale dara kon xam nañ ne adduna bi amul jërul dara kon li mu bëgg a wax rek mooy nañu sant suñu boroom mi nga xamee ne ci moo ñu defal bët defal ñu tànk defal ñu xel defal ñu lépp loo xam ne nit ñàkk na ko ba ñu ciy nawee te kooko sax amaana la mu ñàkk moo gën ci moom ndax léegi yàlla xañ la benn cër wala mu xañ la looy wut fekk ne boo ko amoon mooy ci yàlla wala yàlla nattu la ci wal iyaadu min saalik mu yóbbu la ci ba ilaa naari jahannam
léegi nag nit ki loolu da ko war a xam tax alxuraan day wax ne nit a ngi bëgg dara fekk gënul ci moom waaye mi ngi bañ dara fekk moo gën ci moom. kon nañuy concentré wu ci suñu àdduna waaye lépp loo xam ne ngërmaale la gu jógee ko suñu borom buñ ko remplacer ngërmaale kii al maxluuq maanaam ngërmaane lu borom Laxdari waxoon mu ne bul sàkku ngërmal ki ñu bind ba am meram aji bind ci. léegi nag looloo fi ne waaw boo gisee lii ñu taxaw ci waxu imaamu Saafi bi mooy léeg-léeg nit dina dab bànneex wala moo xam mu nekk ci programme moo xam mu nekk ci ab bisam wala mu nekk sax attan ba gàmmu mu koy préparer ba faat waxtu yi nga xamee ne moom moo dox digganteem ak loolu muy def amaana loolu bu faatu jotee da ko fay bàyyi te waxtu wii mu bañ a julli wala njukkal gi mu bañ a delloo suñu borom tabaaraka wa taala loolu moom pacte bu mu signé ak suñu borom la tabaaraka wa taala. kon nañ ci bàyyi xel bu baax te xam ne lépp luñ mën a ne rek la ñu bàyyi xel di delloo ngërmaane gi nga xamee ne yàlla lii la ñu sant suñu digganteeg moom ñu koy def. léegi nag amaa jëmmi nag yow yàlla ki nga sant ba pare yàlla moom mënoo ko sant léegi moom léegi kon sa nit ñi tamit mënuñoo santante des fois rek wala mënuñoo gis nit ku def lu baax ñi apprécier ko wala ñu sant ko da koy të léegi yow nit personne yow nga jéem a nite ba lépp lu la yàlla sant bu ci leneen duggee ak lu mu neex lu mu occupé bàyyil xel na bii lii nii day weesu te jëf ji la yàlla sant mooy priorité ci yow kon na nga ko def ak ku la mën a jur ak foo mën a ne ñi ci bàyyi xel loolu nag ay nasihaat la yoo xam ne Imam Saafi dañu ko joxoon moo tax ñi boros ko ci suñu nuyoo boobu nga xam ne suñu jéggulu boobu ci coono yi nga xamee ne moom la nit ñi am ci xew-xew boobu. kon tey nag suñu ikaaya bis bi dañoo ñëw ci imaamu Saaraawi yi mu wax ju am solo maanaam imaam Saaraawi yi dafa bëgg a wax ne adduna bi moom it comme lu mel noonu rek adduna bi nit ñi jël nañ teg ko foo xam ne nekku fa. mu ne moom dafa gis nit ñi dañuy yitteel lool àdduna ba bàyyi seen alaxira te léeg-léeg nga gis kuy kër-këri ci ab dépense bu ko yàlla garantil ba bàyyi li nga xamee ne moom la garantil boppam. kon xam nga àdduna bi moom yàllaa la ko garantil dépense baag la ngay lekk la ngay naan la nga war a am waaw am maa ma dem jël fu loo xam ne waruma ko jël damaa yàkkamti rek fekk sama wërsëg la. mu ne Imaam Saaraawi nee na iza xasirta dunya kullaha nee na yàlla mu ne boo am adduna bi yëpp nag bu fekkoon ne yow da nga ko sàkku maanaam da nga ko am boo wa anta maala da nga ko perte maanaam yow da ngay wut adduna perte lépp ne wa anta maallaahi ne fekk yaa ngi ànd ak yàlla mu ne famaa xasirta say am xoolal rek nee na yow yaa ngi wut ay kër yaa ngi wut ay étage yaa ngi wut lu nekk waaye loolu mënoo ko am fekk nag yow yaa ngi ànd ak yàlla nee na pertoo dara léegi tey ñëwal ci man nga may laaj nga ne ma am sa étage wala am nga sa pasero wala am ci leneen loolu la ñu xool ci man de fekk man góorgóorlu naa ba lépp loo xam ne ngërmaande yàlla la wala diine la ma nekk ca non zéro léegi sax nga gis léeg-léeg imaam Tawqi sax day wax ne léeg-léeg nit ñi dañuy ñee koo xam ne mëtuta ñee ñu ne ko kan mu ne dañuy ñee borom alal te fekk waruñ ko mën a ñee ñu ne ko kun war a ñee mu ne borom diine parce que alal ji day jeex te diine ji moom la yeneen tubi sàkku ci yow moom nga war a yóbbaale su aal yooyu ci diine nga ko mën a jële kon donc nee na léeg-léeg nag loolu njuumte da ci am su ko defee ñi bàyyi ci xel bu baax a baax te xam ne adduna bi soo sàkkoo ba am lépp te amoo yàlla dafa mel ne amoo dara mu tax mu ne wa iza rabbita dunya kullaha nag wa anta baidun anillah nee na bu fekkee da ngaa am bénéfice su adduna bi da nga doon sàkk adduna am lépp te yow dangaa sori yàlla yow kii dangaa ñàkk adduna bi te yaa ngi ànd ak yàlla kon perto dara waaye kii nag moom dafa am adduna bi yëpp nag tee ko ci loxo waaye wa anta baidun anillah ku sori yàlla la loolu lu mu jëriñ léegi si rek te léegi dafa naa ne am na ñoo xam ne tey seeni milliards tey jëriñu leen dara koo ci waxoon faratay julli wala faratay njàpp muy wax leneen te wallahi su demee ba jëm ci retraite wala su amee doom sax day profité pour mu man loolu pour bu génne àdduna pourtant jamono jooju
la gënoon a yomb ci yow amaana moom nga ëppoon jot ëppoon financement déedéet mais yaa ngi topp bénéfice àdduna bi yaa ngi topp neexaay bi wala yaa ngi topp maanaam vie yi wala yaa ngi topp leneen loo xam ne mën na laa bijjal ñi na kii moom la te doonoo ko yow lu doonoo ko yàlla xam ne fii yàlla rek moom moo fi ne te kenn ku ne la lay yàlla digal fexeel ba def ci sa kem kattan boo paree nag waxul la àdduna alaxira ñoo fi ne parce que wabtaqi fi ma ataaka daaral axira wala tansa nasibaka min ad-dunya jaamul liggéeyal sa àdduna ba yaakaar na doo fi jóg moo la nga war a def ko mais bul fàtte nag sa alaxira de sa alaxira bul ko fàtte mukk su ko defee moo tax imaam Sa'rawi di wax ne kooku ku sori yàlla nee na da nga am bénéfice àdduna bi yëpp da nga koo téye sa loxo waaye ku sori yàlla nee na wallahi mi ngi lay gëñal na waajooju faqad xasirta kulla shay'in perte na lépp lu mën a am nee na kooku perte na ko kon nga gis ne àdduna tey nit ñi daw di ci jëm sama genre yëpp nga xam ne lépp lu ñu def boo ko xoolee àdduna 99% yi àdduna la alaxira 0% des fois ndeysaan am na benn waay benn interview ma gis ko ci télé bi waa ji na ko yow boo yeewoo lan mooy sa emploi de temps mu ne ko non su ma yeewoo damay yeewu 10 heures wala 9 heures waaw su ma paree damay sangu dem fubali su ma fubalee bu ñëw ay midi ñëw fekk ndekkiwaat nelawaat ba 4 heures wala 3 heures jóg añ su ma jugee dem defi sport entraînement ba journée bi jeex waa ji na ko waa yow ana julli ji foo dugal julli foo dugal naafile jour ji léeg-léeg journée bi nga ne foo war a woore te pourtant ñaar yi ñoo la lee janaa xaw fan war a jaar nga war a naawee lu Seydi Hadji Malick wax ñaari laaf nga war a naawee laafum ragal yàlla ak laafum yaakaar maanaam yow chaque jour sa journée bi da nga ko war a séddale boo nekkee ci yitey àdduna yi waaye nekkal ci yitey àllaxira ndax kat fee moom lu fa waay yóbbu du doy te yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam maanaam iza maatal insaan nee na maanaam doomu aadama bi fu bu faatoo fala budda mënul ñàkk yandamu mu réccu nee na foo faatoo da ngay réccu maanaam réccu bi gën a garaaw mooy jamono ji nga fàttee ku dee réccu maanaam ni ngay réccoo mooy danga naan su ma yëgoon ndeke affaire bi nii la demoon ñu wanal la ko sa temps bi ñu wanal la fii li nga fa waroon def nga ne pourtant lii dëgg la de nga ne yàlla maa ngi ñaan nga may ma benn seconde ma dem régler ne noonu mukk su ko defee yooyu yëpp boo gisee ay fàttalante la ndax jamono ji toll nañ foo xam ne seytaane fëkk na xel yëpp waaw li ko waral mooy dañuy fekk ku baax ku jaamu yàlla waaye wërsëgam néew loolu ñu naan ko pourtant gisoo kee ni mu amee ay kàrkar am nangam fekk yow nga jéem a jógee ci itinéraire bi nga nekkoon te fekk yoon boobu nga jaaroon moo baax waaye comme amul rek mais seetaan dana la gëmloo na pourtant yow kii yaa ko ëpp xam-xam yaa ko ëpp daraja say maam gënta liggéey say maam ba yow nga jógee ci loola ba ci jigéen ñi tey da ngay gis koo xam ne yàlla dafa dogal ci moom maanaam ku yamamaay mais yàlla dogal ci kële ku amamaay koo xam ne xaw na am mais nag ndax li lay wanal ne fii kenn amu fi dara mooy boo dee yóbbaale woon doo yóbbaale dara kon fii kenn amu fi dara adduna bi yëpp jarul dara mais da ngay gis ne yow sa moroom yi dañ naan la yow yaa ko fi am yaa ko fi jar fa nga war a sëyee doo fa sëyee conseil yenn yi doo ko déglu yaa ngi xool tey yow lépp loo xam ne sa moroom def na ko donte sax amul benn bénéfice amul benn ngañaa ci alaxira nga ne yow da nga ko def ndax jamonoy xale nga wala nangam te fekk loolu du sa sens nga yàqee ci sa àdduna nga yàqee ci lu bari waaye sa temps bi nga waroon a toog pour dem dugg ci say wàllu jaamu yàlla doo ko def ndeysaan léeg-léeg day am ku ñëw di mën a ma man kat diw dama ko bëgg def nañ ay at waaye kat nangam ak nangam sama morom yi lee fa xew ma ne ko yàlla musal ci saytaane a'uuzu billaahi mina saytaani rajiim ndax saytaane moo nekk ci sa deret ji nekk ci sa xol bi nekk ci sa yenn jëmm yi la wër pour nga rëcc ci du yomb demal julli ñaari rakk nga naafila ñaan yàlla lu mu la jox moo gën ci yow waaye bul tànnal sa bopp dara la Seydi Hadji Malick waxoon nee na yàlla man tànn loowuma la dara loo def ci man loolu laa gërëm su ko defee loolu mooy tax yow nga mën a équilibre sa àdduna mën a équilibré mais soo ko deful àdduna bu faaw mu jooy jëm fenn te gis nga àdduna bii boo fi nekkee te jooy jëm fenn fu boo jooyee jëm feneen fu dul diine wala nga jooy fu ëpp diine tuuti àdduna lu bari fala bala ngaa génn fii nga koy réccu moo tax almaratu
waaw al mar'atu yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon mu ne adduna gi yëpp maanaam marchandise la adduna bi yëpp marchandise bi ci gën mooy marchandise boo xam ne mooy mar'atun saaliha ad-dunya kullaha mata'un wa xayru mata'iha al mar'atu saaliha kon loolu nag tey lenn di ko yeggee ci suñu mbokki jigéen ñi nga xamee ne daanaka lu baree bari jamono ji seen xel seytaane fëkk na ko te fan yi ci génn rek maa ngi gis ñu ne dañuy def dañuy def xaw ma nan 60 années alhamdulillah subhanallah juróom yow koo xam ne dund na juróom benn fukki at xamoo ndax rafet na ci jaamu yàlla yow nga ñëw juróom benn fukki atam yooyu fekkee woo ko de nga def ko ci ak mooy yàlla yow man damaa xamul nit ñi seen xel yi fan la nekk yow kii juróom-benn fukki atam yi mu tëdd ci suuf moom mi ngi jéggulu yàlla la ca ñaaw yow juróom-benn fukki atam yi nga koy feete ci ak mooy yàlla te maam Cheikh Ahmad Bamba nee na dem na fii ci nguraan ci seen armeel yi ñu naan ko ñu koy nattu ak nitu yàlla mu ne fii ku fii nitu yàlla mën naa ko xam ku mu wax kii sullil nga sulli ñu sulli kun sulli am ñu bari dañ leen a sulli ñii seen mbalaan mi xaw a tilim am na koo xam ne dara jotu ko am na koo xam ne mbalaan mi tuuti tax mu ne kii lu tax mbanaalam mi xaw a xoteeku ñu ne ko lu tax mu ne dafa mas a kontaan benn jour dëgg tànkam ci suuf maanaam mu ko tëll ci suuf maanaam wane ne moom kontaan na moom la ko yàlla meree nii waaye yow miy def 60 ans 60 xaw ma lant man keroog ba ma ko déggee sama àdduna dafa xaw a tukki ma ne leen sant yàlla du ci ak dem di yóbbu ci sa bopp foo xam ne waroo ko fa yóbbu su ko defee yooyu it nag yooyu yëpp nag teewul ne yàlla moom jaamam yi waaw kenn moomu leen nekk ku dul yàlla ndax yow miy wax it da ngay xam ne li yàlla wax ak li yonent bi wax lay wax waaye bul juger benn jaamu yàlla bul amoo droit juger benn jaamu yàlla léegi tey boo fi gis yoroon saw 100 francs ab naankatu sàngara ñëw na la may ma ko yow ba nga ko koy jox yàlla tax waaye duma ko may duma ko nangam yow mayoo ko pare yaa ngi gën a su ko defee yooyu yëpp ñu bàyyi ci xel waaye dafa am yoo xam mënul ñàkk alxuraan la yàlla nii la ko waxee mais du tee moo yor yërmande waaye bi gën a wóor daal la gën a góor waxoon ne jamono ji sooy wax nit ñi jàppal na fekk nga jàpp ba pare ndax buñ bàyyi fekk jàpp nga su ko defee loolu moo nekkoon tey ikaaya bi ñu ngi jégalu ñëpp bu fekkee ne kàddu gi dafa am ñu mu vexé ñu ngi ciy jégalu te xam ne ci leeral rek lañ ci jublu woon leneen taxutoon ñu jublu ko ci ndax aussi la ñu wax bi nafsi suñu bopp la ñu njëkkee waaye wa uusikum ñu ngi li ñuy dénk suñu bopp di dénk ñëpp di wax ne nag adduna bi nag Sénégal wax fi dafa jafe lool noo wax ñi traduire ko ne na mais yow miy wax na jëmmi yàlla ji tax wax dañ na wax nag moom ñaar da koy yàq booy wax ngir sab noon mer waxatoo yàlla waaye booy wax ngir sab xarit bëggit waxalatoo yàlla kon yàlla na yàlla musal wal iyaadu min saalika ci loolu kon su ko defee ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax ne loolu moo nekkoon tey seen minbarul juma seen émission fii ci suñu vision Jëlee di Jolof ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax wa axiru daxwaana walhamdulillahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Madame.